Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. pour ñëw ci question Joséphine bés bi ma gën a marqué tey mooy fii ma toog di wax ni bàyyi naa làmb. voilà mënuma am bés bu ëpp bii tey parce que li laa doon ñaan bëree ba bàyyi bëree kon bés bii moom ma gën a marqué suma carrière ñaareel bi wax naa ko léegi benn séeréer laa nekk écurie Ndakaaru man ni gëm naa ni séeréer yi dinañ amaat champion moo mën fuuf wala écurie Ndakaaru am waa li tax du gaawtu parce que nag lépp loo gis sa àdduna dafa am àpp man ba ma bëggee bàyyi làmb yàgg na xëy na àpp moo jot tey parce que boo combat ba pare muy nga daan wala ñu daan la da ngeen di toogaat yéen ñëpp muy staff bi ak mbokk yi lii la ñu déggoo ma bëggoon ko bu yàgg moo indi bàyyi bi tey. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.